tey dañ fi dajale woon askan bi parce que fan yi yëpp ñoom dañ ko doon revendiquer sax ci octobre rose bi léegi nag comme dañoo xatoon tuuti moo waraloon tey teewaay bi pour ñu dépister waale femmes yi nga xam ne soxla nañ pour ñu xoolal leen seen ween xoolaale tamit buttu njurukaay yi feebar yi nga xam ne day am ci buttu njurukaay yi ak weeni nekk na li feebar yoo xam ne mooy gën a dal jigéen ñi feebar yu ñu gën a ràññee ci feebar yi dal jigéen ñi moo waroon teewaay bi tey ak mayewaale planning tamit instant bi defaguñ suñ total mais je pense que amagum nañ près de 100 yoo xam ne ñii def nañ dépistage ñii def nañ PF voilà xam naa buñ paree rek ba def suñ total dinañ mën a séparer bu si nekk ñaata dépistage lañ am ak suspicion ak kii waaw wuyu si nañ bu baax sax na am na ñoo xam ne tamit dinañ ñëw xam naa buñ toogee ba pare buñ añee ba pare dañ ko njëkkoon def mais dafa fekkoon ne suñu programme yi moo xatoon moo waral léegi nag comme femmes yi ñoom aussi soxla nañ ko te am na zone yi comme zone bii nii ñu bëri jotuñu woon bénéficier wu ci dépistage yi ci mois d'octobre bi moo gën a yokk tax ñu def rattrapage bi pour mun leen jàppale ñu dépister waale femmes yi pour mun a fagaru maladie bi instant bi pour le moment tey rek lañ koy finaliser mais bëgg nañ ko di ko def chaque 6 mois wala par 1 an waaw jigéen ñi ñu bëri def ñu ngi koy commencer def parce que léegi comme sensibilisation bi mu ngi jàll parce que loolu mooy tax ñu mun a espacer naissance yi jigéen bi aussi mun a noppaleku mun a toppatoowaat boppam toppatoowaat ay doomam di leen wax rek dépistage bi nekk na loo xam ne comme mois d'octobre bi c'est gratuit jigéen ñu bëri yaakaar naa ne chaque octobre war nañ di gaaw di daw di bénéficier wu ci dépistage bi parce que nekk na feebar boo xam ne surtout cancer du col ak sein nekk na feebar yi gën a mun a dal jigéen waaw léegi nag ñoo maye dépistage pour ñu mun koo fagaru parce que fagaru bi moo gën faju ndax am na fu muy toll dinañ mën a jël suñuy précaution mun a traiter femme bi ba maladie bi dañ carrément ci moom am nañ ay suspicion am na ñoo xam ne aussi am nañ ay nodule mooy doñ yi nga xam ne day am ci weeni waaw bu ko defee bindal nañ leen ay mammographie wala rajo mammaire wala échographie mammaire pour ñu mun koo def. am nañ ci contentement parce que comme ñun en tant que sage-femme ñun ñooy gis femme bi ñoo am opportunité di am benn intimité bi nga xam ne dinañ xool femme bi xool yaramam yépp donc c'était l'occasion ñu gën a profité wu xoolaat seen wér-gu-yaram xool seen weeni xool seen buttu njurukaay ba saytu ci benn feebar boo xam ne mu ngi ci ñu mun koo teel a jël ay motukaay. docteur jàppale nañu ci am Maristop aussi may nañ ñu loxo parce que planning yeeg yooyu ñoom ñoo ko maye délégué yu aussi appuyé nañ ñu waaw am na délégué yu baax yu ñu appuyé waaw. docteur Gaye borom clinique bi ñu ngi koy jaajëfal bu baax parce que tey jii teewaay bi yépp moom moo ko oyofal. cancer du sein ak cancer du col de l'utérus doon na feebar boo xamante ni dañu koy fagaru pour mën a éviter une complication yu bari parce que cancer du sein feebar la buy nekk ci ween ñu ngi koy xamee ci ween bi nga xamante ni dafa am changement wala mu modifié wala muy écoulé ci waat di génne ndox wala dët wala mu am ay boutons yu ndaw yu nekk ci ween wala ween bi metti bu dee cancer du col tamit ñu ngi koy mën a xamee ci mandarga yi nga xam ne boo séyee ak sa borom kër ba pare sa buttu njurukaay day xel di génne deret boo séyee ba da ngay gis deret wala soo gisee règle balaa ngaa gisaat da nga gis ay took deret wala sa kanam bi di xasen ñu koy wax infection yi bokk na ci signes yi nga xamante ne nii moo koy wane pour nga mën a teel a dem hôpital fagaru. tey moom macha allah information bi jàll na sensibilisation bi tamit jàll na femmes yi ñëw nañ ñi def ci planning ñëw nañ ñii ñëw pour ñu xool seen buttu njurukaay ak ween tamit ñëw nañ. parce que nef bi daa bëri ci zone bi ñu nekk te nef doon na loo xamante ni metti na ci yaay metti na ci parents ak ci xale yi parce que xale yi dinañ xiiboon yaay itam duñ moo toppatoo seen yaram te ku nekk xam na ne am doom dafa metti ëmb juróom-ñeenti weer nga toog même pas 1 an nga ëmbaat te grossesse dafa ànd ak yenn risques yi surtout jamono bi ñu toll tension yi bëri na diabète yi bëri na ak yeneen feebar yi nga xamante mën nañ koo tase ak moom. waaye jànk ji moom bëriwuñ parce que xëy na keesa moo fi nekk ñoom yaakaar nañ rek boo amul borom kër waroo dem hôpital dañ lay xoolee yéen bët yi
wala dara fekk demewul noonu jànk yi si lañ bokk mais nag bëriwuñ ñi ñëw bëriwuñ. waa di waxaat jigéen ñi bu baax na consultation di dem ba 16h képp koo xamante ni dégg nga ko nga ñëw ñu teel laa xool li commencé sa bopp ba sa tànk xool sa ay ween xool sa kanam ba xam amul ay perte blanche yu bëri wala kanam bi dex seen et tout xoolaa tamit sa butuut njurukaay. ñooñu clinique mag yi mag clinique docteur Gaye suñ docteur bu baax boobu macha allah di ko nuyuwaale bu baax parce que lii yëpp moom moo ñu dooleel bañ sañ kaa def tey ba journée bi réussir. di jaajëfal tamit waa Maristop ñoom tamit jàpp nañ si bu baax ndax ñoom ñooñu wax que ñun ñu jàpp date pour ñu mën ñoo épauler pour malade pour patiente yi mën a ñëw. kontaan lool rek ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yenent bi sang bu tedd bi ñu sant suñu ñaari waajur di kontaan lool nag ci dépistage bi clinique Maggi Mag def ñu ngi leen sant accueil bi macha allah clinique bu am solo bu baax et personnel bi fi ne ñëpp macha allah boo ñëwee dañ lay dalal accueillir la ñu ngi sant docteur Gaye bu baax di ko ñaanal ay xéewal yu saawaan baawaan kontaan nañ lool te suñ xel gën naa dal bi ñuy def ci dépistage bi amoon nañ njàqare ak tiitaange mais sant nañ bu baax a baax biñ ko defee ba pare ñu ne ñu affaire yi lépp jàmm waaw soxla woon nañ ko bu baax a baax te dalal na suñ xel tamit ndax temps yi yëpp ma xawee malade maa ngi doon xalaat lu ne mais bi ma ko defee ba pare sant naa maa ngi ñaanal ñëpp nag waa clinique bi xanaa ñu gaawantu rek ñëw def si ko waaw xam ne jigéen ju ne war nga koy def au moins chaque 6 mois pour xam ndax boo ko amee it mun nañ la ko traiter si teel